jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu rafetlu ànd bi ak télévision Futur Média xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon élément yu sûreté urbaine bu Ndakaaru ñoom ñoo teg yoxo ñetti camion yoo xamante ni ñu nga duyoon ay garab yoo xamante ni kenn mu ne su ko jëfandikoo mu di ay garab yoo xamante ni baaxul lu mel itam bu ñu ko xaymaa rek toll na ci ay tonnes yu bari ba tax itam jamono yi nag ñaari pharmacien daal dañ leen di teg yoxo ak ay doomi aadama yoo xamante ni nag ay nationalité étrangère lañ maanaam duñu ay sénégalais leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju mbokk yi bi ñu door yi la jotaayu xibaar bokk na ci kuréel yi nga xam ne moom moo ëmb jàngalekat yi féete ci daara yu kawe yi ñi bootu ci syndicat autonome bu enseignement supérieur ñoom nag fas yéene ñoo bank seeni ay yoxo ni ki ëllëg jëm àjjuma nag yemoo ko fukki fan ak juróom benn ci weeru avril wi nga xam ne nag moom la ñu nekk bokk na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax lenn ci loo xamante ni gouvernement bi séqoon na ko ak ñoom tey itam boobu ba tey France daal di xëddeem ñu teewlu Malick Fall ci micro Cheikh Anta Diop. dikkat laata xibaar yi di jeex yeneen i jàngalekat yoo xamante ni nag ñu ngi yor préscolaire communautaire bi nag seen ak lim toll na ci ñaar téeméer ak fanweer ak ñett ci ay jàngalekat ñoom ñooñu nag li ñu xam le moom moo di ñu ngi def seen ab liggéey ni mu waree waaye amuñu benn yoon li nga xam ne moom moo di ak salaire ci atum 2010 ba tey nag mu ne si ñoo am li nga xam ne moom moo di formation maire yi nga xam ne bootu woon nañ wala boo ko diggee woon nañ rek ne daañ leen joxi koppar nag amul lenn loo xamante ni daal nañ ko ci laale ñu teewlu reportage Bakary Konté ak Xaali Jàmme 233 enseignants classe préscolaire communautaire nekk fii ci région bu Sédhiou ñuy ñaawlu ci conditions yu bon yoo xamante ne moom lañ nekk di liggéeyee ñoom nag ñi ne depuis fukki at ak benn musuñu am benn salaire ba pare amuñu benn formation. ñun ñoo nekk di jàngale ci classe préscolaire communautaire yi nga xam ne communauté bi moo yor c'est des classes yoo xam ne état daf leen créé depuis 2010 à Sédhiou. Ils ont été créés par maître El Hadj Cissé depuis 2010 léegi ñun buñ fa nekkee nekk nañ depuis 2010 ba léegi demuñu formation état jëluñu en charge te on amuñu salaire kenn fayuñu dañuy liggéey pour liggéey te yàgg nañ ñoo ngi ni chaque année ngay liggéey pour rien amuñu salaire yóbbuñu formation kenn du fay. classe yooyu nag ñu ngi koy créé depuis 2010 wante depuis boobu nag maire yi ñoo jëloon engagement ñi ne dinañ fay koppor enseignants yi wante promesse boobu respecté wuñu ko ba tax na Khady Balde nekk porte-parole collectif bii di ko ñaawlu. maire yi moom ñun bu ñu ñëwee la formation initiale dañ ñu ne maire yi ñoo leen di fay mais ñun loolu gisuñu ko maire yi nangu ñoo fay depuis boobu ñoo ngi ci loolu mais maire yi nanguñu ko dañoo bëgg suñu réew bëgg suñu. gune ëllëg ndax dañoo bëgg xam nañu ñooñu ñoo nekk avenir Sénégal moo tax ñu toog jàpp ci gune yi bëgg ñooñu ñu defar Sénégal ëllëg ñun suñu mënul defar à 100% gune yi bu ñu ñëwee ñu defar ko à 100% moo tax waaw. 233 enseignants yi nekk ci classe préscolaire communautaire fii ci région bi Sédhiou dina dañu bëgg ñu daal leen recruter ci 5000 enseignants yoo xamante ne président Macky Sall daal dina koy annoncé wante nag ñi ne boo gisee loolu ñu koy wax ndaxte liggéey nañ ci ay at yàlla ci bénévolat ba pare amuñu benn salaire benn formation amuñu ko loolu tax na ba mu ne état bu Sénégal war na leen récompenser dugal leen ci fonction publique. mbokk yi sànq maa ngi leen bëggoon digtal élément bi mu di jàngalekat yi féete ci daara yi kawe yi ñi bootu ci syndicat autonome bu enseignement supérieur ñoom ñooñu nag fas yéene nañu dumóoyu li nga xam ne moom moo di amphithéâtre yi ni ki ëllëg jàpp ajjuma yem ak fukki fan ak juróom benn ci weeru avril li ko waral bokk na ci rek yenn ci ay dige yoo xamante ni amaloon nañu ko ak nguur gi ba tey rek kenn ci ñoom respecté wul ko maanaam nguur bu Sénégal respecté wul li nga xam ne nag moom la xaatimoon ak ñoom ñu teewlu Malick Fall ci micro Cheikh Anta Diop ak Seyla Teex
SAES dañoo décidé banque suñuy loxo ñetti fan yu tegloo ko muy àllarba alxamis ak àjjuma loolu nag li ko waral mooy dañoo génn ci benn lël boo xamee ni ñoo ngi ko amee ci Toubacouta lël boobu nag juróom-ñetti universités yi nekk Sénégal yëpp teewoon nañ ci ba ñu jàngatee càmbare suñu préavis de grève bi nga xam ne dañ ko déposé woon au mois de février 2020 te mu arrivé à expiration au mois de mars 2020 depuis booba léegi ñu toogoon nag ndax dafa am situation bu ñu doon dund muy situation de pandémie alors bi ñu analyser nag ci la ñu wax ni jot na nag ñu delloowaat buum ca mboy ga pour que yi nga xamee ni moom lañ doon waxtaanee ak gouvernement bi ñu indi ci saafara loolu nag ñeenti poñ la bi ci jiitu mooy problème mu infrastructure yi beneen bi ci tegu mooy lu jëm ci wàllu bachelier orientation bachelier dañuy fàttali quand même ni dafa am lu xamee ni jaamarloo woon bu doxoon suñu digganteeg ministère bi ndax d'accord ñu woon ci ni ñu doon orienté bachelier yi à travers campus bi ci tegu mooy lu jëm ci wàllu texte de gouvernance yi dañuy fàttali ni depuis 2015 dafa am benn loi bu bees boo xam ne moom moo tënk nan la université yi di doxee mais loi boobu nag dafa am ay décret application yu mu war a décret yooyu nag moom la ñuy xaar boole ci ak également décret bi nga xam ne moom mooy tëgg nan la ñu war a tànnee maintenant recteurs yi ci yiy jiite université yi la ca des nag mooy wàllu gëstu nag ñëpp xam nañu ni addina bi tey pandémie bi mbas mi wane na ni réew mu nekk yow yaa war a jog ci sa jogu bopp alors looloo tax depuis booba léegi ñuy dégg ñuy wax ci wàllu gëstu pour que nan lañ ko mën a fexee ba joyante yi nga xam ne ñoo jubul ba nga xam ne dina mën a permettre gëstu bi ci Sénégal ñu jaarale ko ci yoon. fii ci réew bu Sénégal yenn ci ay wuññante sutura ak itam xarabante yi nga xam ne nag ñu ngi ko fi faral di nemmeeku lu ni mel nag la coordination nationale au réseau des écoles nag daal di lëkkaloo ak UNESCO ne rek faaw mu daal di koy dakkal naka noonu itam wër nañ ci daara yi ngir rek daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi thème wi nga xam ne daal di nañ koy jukki bokk na ci Amadou Mokhtar Mbow bokk na ci koo xamante ni ndaw ñi war nañoo mën a roy ci moom xool ci moom itam naka noonu itam ñuy sàkku rek ndaw ñi xarala yu yees yi bañ leen yóbbu foo xamante ni nag laaba si na lay doon Cheikh Anta Diop Sélatiir fàtte li fi maam yi bàyyi woon ñàkk a wormaal suñu raaya loolee la ñu gis jamono yi ci ndaw yi nekk fii ci réew mi ba tax na waa coordination nationale du réseau des écoles associées bu UNESCO dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon ko waxtaane ak ay élèves ngir nag ñu fexe ba jël jikko yi nga xamante ne la fi mag ñi bàyyi woon te it ñu roy ci jikko yi nga xamante ne moom la professeur Amadou Mokhtar Mbow làmboo waxtaan ak suñu élèves ak école associée yi nga xam ne ñoo nekk Thiès waxtaan ak ñoom ci valeur yi nga xam ni yooyu la Amadou Mokhtar Mbow amoon ak inspecteurs yi fi nekk waxtaan ak ñoom ci loolu pour que bis bu ñu fekkente ne ni élèves yi xam nañu lan mooy retour aux valeurs la promotion des valeurs civiques kon ñun am nañu rôle bu ñu war a jouer ci kanamu xale yi muy le retour des valeurs ñu réorienter leen delloosiwaat leen ba nga xam ni ñoom dinañu mën a tegu ci yoon. dafa bokk ci tey valeurs yi nga xam ne dañ ko war a ñaaxaat ndax ñëpp ñu ngi fàttaliku mois de mars li fi xew kooku dooni xale yi kese la. waaye xale yi xëy na am na yar bu ñu leen waroon yar ba nga xam ne orientation bu ñu leen waroon jox de sorte que ni dinañ xam fan la ñuy teg seen tànk. Arfan Seck inspecteur de l'éducation et de la formation bu ville bu Thiès. xale nag dafa baax ñu koy won ay royukaay yu baax yoo xam ne mun nañ xool ci ñoom ngir ñu góorgóorlu ngir ñu ëllëgee ñu def ni moom wala ñu def lu ko raw. jot na jamono yi nag jàngalekat yi parents yi askan wi ñëpp jóg taxaw waxtaan ak xale yi duggal ci seen bopp jikko yi rafet ngir nag ñu bañ di dugg ci internet yi di ci saaga di wax lu ñaaw loolee bu ñu ko bayalee réew mi fu muy jëm de du baax. jërëjëf Cheikh Anta Diop ñu ñëw ci leneen wax ci mbas meeg tolluwaayam ci même réew jàpp leen ne ni ki démb ñetti doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken juróom-benn fukk ak juróom ci ay cas positif la ñu am ginnaaw bi junni ak juróomi téeméer ak fukk ak benn ci ay test yoo xamante ni nag def nañu ko ñeent fukk ak ñeent ci ay cas communautaire ñu sori ñu dem ca ministère de la santé fekk fa docteur Mamadou Ndiaye mi yoroon kàddu bés bi mu mel ni nag daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo jàppale ne junni ak juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay doomi aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci li nga xam ne nag moom moo di mbas mi boobaak léegi
mbas mi mbokk yi bëri na ci ay secteur yoo xamante ni nag dafa tàggatémbe jamono yi ca diwaan bu Kaffrine foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal moto Jakarta yi nag seen ak lim ëpp na rek juróom benn ñoo xamante ni ñu ngi amal lu ni mel te itam ñu doon ay waajur li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di leen di gestu ci ndimbal li nga xam ne nag bàyyeekoo na ci gouvernement bu Sénégal jëm ci askan wi. Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp ci reportage. dawalkatu moto Jakarta yi ci diwaanu Kaffrine dañoo freiné taxaw temm nag jàkkaarloog nguur gi di laaj ana xaalis bi ñu leen duggoon ci mbas mi ndax nee nañu bi mbir mi jibee ñoo njëkk a dégg ndigal daal di fat seeni moto. ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a éliminé fii ci national bi yëpp voilà parce que lu tax dañ ne yow nga yor moto war a yab doo yab client kon ko dèjà ñeneen demal nga toogi te tey Kaffrine tey jii kër boo dugg benn. ñaareel ba da nga fa fekk moto taxi keroog ba mu amee 3 mois toog nañ ko ànd ak suñu ngor fii ci Kaffrine du kenn koo xam ne autorité boo xam ne ñëw nañ ci ndimbal ci diran boobu kenn dong lañ fi mën a waatal mi Baye Cheikh Gueye moo ñu ñoom moto Jakarta yi nag li ñu jàpp mooy dañ leen a doyal del ndax gis nañu yeneen kuréel yi kenn ku ne jot nga sax tuut. nee na joxe na 450 millions pour Jakarta maan yi léegi nag bu fekkee ne transporteur di oto yi ñoom ñëpp kenn ku nekk même Uber yi seen àll ñëw na barki démb mais ñun suñu xaalis lan moo ko téye ba léegi ni loolu lañ bëgg ku ñu ko waxal fekkee dem nañ ci préfet nee na jóba na ay këyitam jox na ko gouverneur dem na ci gouverneur nee na yéegal na ko ci kaw ba léegi ñun nee nañ xaalis bi déboo nañ mi ngi ci gouverneur mais ñun gisuñu ko lan moo ko téye léegi nag ñi nga wax ne fii ci Kaffrine moom ak lu mën a kaa xew lii lancement la dans suñu doole heure bu ñu xëyee ñëw police ci kaw télé bi ñu dañu téye ci kaw télé bi ay si bu moto bu ñu jàpp na da nga joxe 6 000 francs pourquoi pas ñu dañu ko laaj fan la jëm ba pare ak li ñuy dugal trésor ba pare gisuñu suñu bopp ci dëkk bi gisuñu ko ci mairie bi bu fekkee ne Covid am na kan moo gënoon yey ci mairie bi mu yëkkati àllam jox ko Jakarta ba ay doomi dëkkam lañu amul. ñoom taximaan yi nag mat nañu juróom benn téeméeri dawalkatu moto te nee nañu lii moom ab yëglu dong la te fii ak i fan bu nguur gi yënguwut ñoom daañu yëngal. Omar lu jëm ci xëyub ndaw ñi association pour l'excellence de la couture au Sénégal moom moomee nag fas yéene jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi ngir rek ñu ami xëy waaye tam di leen tàggat bu baax a baax ci li nga xam ne nag dina mën a tax ñuy xëy di daan seen ak doole naka noonu itam boobu li association di sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di koy dimbali ndax itam am na ay koppar yu mu soxla te itam ñu daal di tax rek ñu def mbir mu ni mel bu ñu ko xaymaa toll na ci juróom benn fukki milliards ci suñu ay koppar. Mor Sow moom mooy njiit la dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Fatima Touré ak Modou Diop. yi fi nekk nii dañuy créer emploi ay jàmbaar la ñu ngi créer ñu ngi liggéey ñu ngi am seen i kër ñu ngi am seen lépp macha allah. président de la République am na moom lu mu seetlul boppam mu woote mu ne moom dina génne 450 milliards pour aider pour jàppale jeunes ci wàllum emploi ñu ne ko loolu de lu baax la rafet na waaye ñun dañ ci am xalaat. ñu ne ko xalaat bi ñu ci am mooy ndaw yi nañ leen former bu baax a baax ba kuñ ci financé nga mën a liggéey. tenue école tenue pour xale yi élèves yi man dama ci gis ñaari avantage tailleur yi nañ ci liggéey ba noppi man damay proposer bu demoon ba loolu état bi accepté parce que ñu ngi doon waxtaan ak ministre ñu ngi ci waxtaan suñu président de l'union des chambres de métier muy président Issa Dieye yóbbu nañ ko échantillon ba ñu war a dem rendez-vous ak le ministre parce que ñun loolu bu ñu ko defoon tey ji dina am yeneen xale yoo xamante ni. nekkuñu ay tailleur ñun ñoo leen di def ay tailleur parce que xale bi mën nga ko former jàngal ko ni ñu ñëwee pantalon ci 3 mois te képp koo xam ne mën nga ñëw pantalon wala nga mën ñëw chimie di nga am salaire di nga am looy am pour yóbbu sa kër au lieu yow nga toore nga ne amoo métier amoo formation mais dem leen ci atelier couture yi ngeen jàng métier parce que métier couture macha allah fu mu toll nii mu ngi dox loolu lañ wax nañ xale yi dem jàng métier bu baax a baax donc yooyu moom ñun ci la ñuy xëcc nit ñi te lii ñuy wax nii waxtaan nañ ci ay defe naa lu tolloog at mu ngi nii ñu ngi ciy yëngu. ngir dimbali ndaw ñi ngir rek ñu ami xëy waaye itam wan leen nees mën a def ba am ci li nga xam ne moom moo di financement yi lu ni mel tax na ñu amal foire du PSE ci banlieue bu Ndakaaru rawatina fa nga xam ne nag moom moo di ca Pikine ñu teewlu reportage wu Ndongoka ak Asmalik Diop. ci Pikine nag du ay pexe moo daal dee ñàkk ngir dimbali nag ndaw ñi toll ci utum xëy loolee waral leader politique yu ci bëri nag di fent am yoon lu ci demee ni ki foire du PSE bi mbébét gi mu am nag gi leen ndaje moo di joxe ay tegtal ñii di ndaw ñi ngir ñu mën a am ci li ñuy tuddee ay financement yu ni mel. faw nag mécanisme yooyu nga xam ne président teg na ko ñooñu nga xamante ni si ñoom ñoo ko moom ñu mën ci accéder maanaam mën a xam seen existence mën a xam seen njariñ mën a xam jeexital yu rëy yi ñu fa mën a jëlee
pour loolu am nag faaw ñu ñëw wàcc ci population yi ñëw ci seen contact waxtaan ak ñoom. fii nag ñu doon ay gone yu bëri yu daal dee ñëw ne am nañu yaakaar nag ci gilee ndaje ñoom ñëpp daal dee dajaloo nag ci buntu stand yi wane pas-pas gu rëy ni bëgg nañoo nag am ci la ñu téye ngir mën a liggéey ki sumb nag gilee ndaje ni nag nañu dalal seen xel ñoom gone yi ndax lépp lu fi tukkee ci ay dossier daanu ko topp. foire bi dafa war a permettre structure yooyu noonu ñëw ci base bi population yi ñëw ñu mën leen a lëkkale ñu mën a waxtaan soumettre leen seen i projet ñun nag ñu assurer le suivi de ces projets là. waxtaan nañ ci lu jiitu foire bi ak directeurs généraux yi nga xamante ñoo ngànk structure yi ñu jox ñu assurance ne bu yàlla dogalee foire bi jeex lépp lu fi génn ci ay projet ñoom dinañ ko étudier de façon prioritaire. ngir mbir yi nag daal dee gën a mën a ñoŋ mu ni nag am na bureau d'information et d'orientation boo xamante ni daanu ko ubbi nag ci Pikine ngir gën a mën a gunge ñii di gone yi. loolu dafay méngoo ak li nga xam ne président wax na ne dina ko taxawal ci département bu nekk muy les pôles emploi entrepreneuriat. mais kenn umpalewul ne département de Pikine dayoom toll na noo xamante ne si benn pôle boobu noonu rek mënut a satisfaire demande yi ñu fi am yëpp moo tax ñun ñu ne duñu xaar kenn dañ ciy jiitu président bu ñëwee fekk ñu taxawal centre boobu nga xam ne ku bëgg a am projet boo bëgg a ficelé te xamoo nooy bindee projet bi boo fa ñëw ñu bindal la ko. moom président bu convention citoyenne neneen ni gone yi nag bu nu bàyyeeku benn yoon nanu gën a am pas-pas te xam ni faaw nag buntu dafay feeñ. jërëjëf Ndongo ginnaaw diwaan bu Pikine ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Kaolack Ndangaan foofee nag la wër siège régional bu Sénélec ba fa nag calte gaa ngi fay jaaba jonge ba tax itam délégué wu yees régional ba fa nag jàpp ne lu ni mel bëgg na ko dindi ba mu set wecc ànd ci ak équipe am ñu teewlu reportage bu Ibrahima Diamé ak Fally Gaye. ay rato ay peel ak i brouette pour seetal nag li wërale lii di siège yu Senelec bu Kaolack mi nga xamante ni salte bi fës na lool ndax njaay mi def fi takarnaase muy commerçant muy ñu fi dëkk ñëpp a mobilisé wu kon ngir ñëw jàppale ñi di agent Senelec. dafa am marché buy am fii le matin bu ñu ñëwee aussi bu ñu demee dañuy bàyyi salte bi foofu loolu daal la ñuy wax nañ nettoyer bi nag bu ñu ko defee premier acte bi mooy sensibiliser nit ñi. ne leen daal fii bu ngeen fi nekkee di fi ñëw di fi li daan seen doole tamit bu ngeen di dem na ngeen fexe ba mu setaat waaw loolu daal moo sabab tàmbali bi te dañ bëggoon daal mu continuer. penku siège bi nag dem côté garage Nioro foofule canaux d'évacuation d'eau usée yi dafa salte ba jéggi dayoo loolu nag curage bu am solo moo ko mën a dindi. boo xoolee on est en train de changer les canalisations bu canalisation yi bu ñu ko changer. avec les programmes de la mairie certainement ndox mi dina dem. ci période du nawet jamono taw yooyu la itam la réseau Senelec di gën di bëri ay panne ak ay incident fil yuy dagg ak yi ni demee moo tax waa direction régionale Senelec di dalal xel yi di wax ne ñu ngi waajal bu baax a baax lii di nawet bi seen équipe yi ci war a sóobu ñu ngi ci ndax lépp luy coupure wala boog lépp luy xeetu jafe-jafe ñu mën ko wàññi. ñu wutali diwaan bu Fatick wax ci projet wi nga xam ne nag amal nañu ko mu ñeel tàggat ndaw ya nag ana nees mën a def ngir rek jëfandikoo pétrole wu sa Sangomar nag lu ni mel ñu ngi ko lancé fa nga xam ne moom moo di ca Palmarin boobule projet wax nañu itam lu ñeel wàllu alam geek yeneen yu ni xeetoo duñu sori dañuy teewlu reportage bu Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey. Bakary Mané moom mooy directeur rajo communautaire bi nekk ci Bettenty moom nag acteur de développement la tey itam day encadré ay góor ak ay jigéen yoo xam ni ci wàllu napp gi lañ yëngatu ñoom nag fi mu ne nii nee ñu am nañu njàqare ndaxte pétrole Sangomar bi nga xam ne moom la ñu war a exploité ci 2023 dañuy ragal mu yàq seen liggéey. fii lañ am suñu dund tamit fii lañ koy amee li nga xamante ne xéewal la ñëpp a ngi koy xaar waaye si ginnaaw xéewal boobu ñu ngi ragal ne pétrole bi exploité guñu waaye bi ñu nekkee xale ba tey xaw nañ xam tuuti. li nga xamante ne pétrole loolu la mun a yàq ci gàncax wax dëgg yàlla am nañ crainte. pétrole boobee nag fi mu féete mooy ci delta du Saloum nga xam ne dañ ko classé patrimoine mondial de l'UNESCO moo tax nag ñu ne fi mu ne nii aar ko lu war la ba tax na centre de recherche d'action sur les droits économiques socio-culturels CRADEX ñoom taxawal ab projet ngir gunge askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci île du Saloum yi ba ñu mën a am taxawaay boo xam ne dañuy aar seenu gàncax ci bu ñuy exploiter pétrole bi. moo tax ñu ñëw tey tàmbale balaa exploitation bi di door ñu jàppale communauté yi pour gën leen tàggat ci li nga xam ni moom mooy seen àq ak seen i ay yelleef
def ban taxawaay la ñu war a taxaw pour que aujourd'hui yenn gàllankoor yi bu feeñee naka la ñu war a taxawee ak naka lañ ko war a saafaree. projet bi nag ñu ne ñetti at lay duré te nee ñu fas yéene nañoo dem ci gox yeeg goxaan yi nga xam ne exploitation pétrole boobu dina leen laal. exploitation extractive bu munti am dafay am des avantages mais aussi day am des fois ay gàllankoor te gàllankoor yi ñu koy faral di dund mooy communauté yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox yi koy dund au quotidien. bu ñu waxee pétrole donc day am ay enjeux yu bari te boo xoolee delta du Saloum bi yëpp site du patrimoine mondial la te bu ñu waxee patrimoine mondial maanaam yematoo ci Sénégal rek askan bi yëpp ñoo ko bokk niveau mondial la donc lépp loo xam ne ñu ngi ko fay def donc war nañoo impliquer population yi parce que population yi quoi qu'on dise ñoom ñoo impacté yi donc bu ñu gisee projet CRADEX ñëw pour loolu donc ñun aussi dañuy applaudir parce que conservation neexul conservation boo koy def da nga koy ànd ak population yi. jigéen ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci transformation lépp luy jóge ci géej gi nee ñu ñoom itam dañoo bëgg ku leen encadrer ba ñu jëriñu ci exploitation pétrole boobu nga xam ne moom la ñuy wàcc. ñu wutali diwaan bu Mali foofee nag Sidi Ibrahim Ould Sidati xam ngeen ne moo nekkoon président en exercice wu coordination mouvement wu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Azawad yi nag daal nay génn àddina ci kii tey nag ci benn clinique foofee nga xam ne moom moo di ca Bamako xam ngeen ne kookee nag bokkoon na ci ñoo xamante ni nag ñu ngi doon diir ngir rek daal di leen di fexeel ba tax itam gouvernement malien bi nag daal dinay ubbi ab l'enquête ci wàll wi ginnaaw Mali nag ñu wutali fa nga xam ne moom moo di jàmmaarloo wala bokk ñàkk déggoo yi nga xam ne moom moo am ci diggante Gabon ak itam Guinée équatoriale ci rek île woo xamante ni boobaak léegi nag ñu ngi jàpp ne kii moo ko moom wala kële moo ko moom lu ni mel itam ji atum 1970 ba suñu jon yàllaay tey ginnaaw aw lajj woo xamante ni ONU defoon na ko ngir rek daal di dox tànkum jàmm Libreville ak itam Malabo nag jamono yi daal nañuy fas yéene yóbbu mbir mi fa nga xam ne moom moo di ca cour wu justice internationale ngir rek mu daal di wax ci diggante ñaari dëkk yi lee kii di Gabon ak itam Guinée équatoriale. bu ñu fa jugee ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Gabon mbokk yi xam ngeen ne nag Patrice Talon nag daal di nay rek jël raw gàddu gi ci palum njonganteeg njiitum réew mi ginnaaw résultat provisoire yi nga xam ne daal nañ koy fësal ni ki démb commission électorale bi nag daal di amal mbir mu ni mel du ñàkk itam wowle jongante daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo def ci li nga xam ne moom moo di ab gëstu ngir rek ngeen gën cee am loo xamante ni dina leer. ginnaaw Togo ñu wutali fa nga xam ne mbokk yi moom moo di ca France foofee nag mu mel ni li nga xam ne moom moo di jàngoro yi Covid 19 tax na ñu daal di dakkal vol yi nga xam ne moom mooy dëkkmal fa nga xam ne moom moo di Brésil ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril jàpp leen ne nag vol Air France yi nga xam ne nag ñoom ñoo jóge ca Sao Paulo ak itam ca Rio de Janeiro nag daal di atterrir niki tey jii bi 7 heures jotee fa nga xam ne nag moom moo di ca aéroport Roissy Charles de Gaulle waaye lu ni mel jàppale ne daañ ko dakkal ndax itam li nga xam ne moom moo di Covid 19 bokk na ci li ko waral itam mbas mi wàllante bi la ñuy bañ mu daal di law. ñu dikkaat fii ci réew bu Sénégal wax ci leneen mu di tàggat yaram diwaan bu Njaareem foofee nag stade Ely Manel Fall nag ngir daal di jëfandikoo gi gën a bëri ba tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di conseil municipal yi nag daal di door beneen stade municipal woo xamante ni fas yéene nañ koo amal ca gox ba ngir rek ñu mën di awante tàggat yaram wa nga xam ne moom lañ fa fas yéene def duñu sori ñu teewlu Malick Fall moom mooy maire bu Diourbel Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñoo tataan ay kàddoom. comme ni ngeen xamee stade régional la donc ni ñu koy utiliser dafay metti te bu ngeen xamee ne Diourbel tey jii am na joueurs yu bari ñu bëgg a football mais malheureusement amul ay moo tax ci zone bi nga xam moo nekk Cheikh Anta ñu am fa 15 ay tamit vraiment dafa nekk secteur économique bu am solo moo tax ñu bëgg a créer benn zone artisanale ma xam ne tous les artisans à peu près corps de métier yëpp bien entendu liggéey nañ ci ak ñoom ñëw daje fa ak ñun pour que ñu mën fa vraiment aménager ko là aussi prévoir nañ foofu 210 millions. alors boo xoolee tamit waa xar yi ñoom fi ñu nekk bu nawet jotee dafay taa ñu nekk ci conditions yi métti ba heure bi may waxee yow nii fa ñu nekk sax ba leen fa rombee da nga naan fii est-ce que ay nit mën nañ fay nekk di ay boromi kër di daan seen doole moo tax ñu benn terrain oo leen ñoom it ñu waxtaan ak ñoom ñu seet ni ñu ko gisee ñu def ko
soo gisee nag ma oo ñoo ñëpp nag gis ngeen ñu nekk Mbour mais dañuy dugal seen xaalis di jaay joueurs yi ñun bu ñu paree keneen ku bëgg na ñëw ñu juboo ci waxtaan su mënee am xaalis mu defar ko ñu former boy yi former xale yi petite catégorie jaay leen loolu la parce que l'État ne peut pas tout faire ñun ay. tàggat yaram mbokk yi diwaanu biti réew nag ñu wax ci Ligue des champions xam ngeen ne nag Paris Saint-Germain daal dinay qualifié lu ñeel demi-finale yi donte am na défaite démb nag ci kanamu Bayern ginnaaw benn ball ci dara niki tey ji itam Real dina rek janook Liverpool bu Sadio Mané mu ñeel match yu quart de finale yi nag ginnaaw match aller bi nag ñi nga xam ne moom moo di Liverpool moom moo dóoroon ñetti bal ci benn. mbokk yi leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar mu ñeel li nga xam ne moom moo di reportage bi ñu jagleel weeru koor gi daañu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Daara Jolof dugg ca jàbb ya xam ngeen ne jamono yi nag kilogramme wu ndawal li cher na lool mi ngi ci juróom benn téeméer ba tax itam askan waa ngi koy joytu waaye itam ña koy jaay li ñu xamle moom moo di nag jur gi moom moo seer ngir ñu jote si rek ay jafe-jafe la ñuy daj ba tax itam ñu daal di yokk li nga xam ne moom moo di njëkk li ñu wutali ca diwaan bu Daara Jolof. ci jamonoy koor gi njëgu ndawal gi mi ngi gën di yokk fii ci Daara Jolof kilo bi ñu ngi koy jaayee juróom benn téeméer. gis nga fu may peese nii ay fukki kilo pour ma denc pour koor gi bu doon suma saga 2000 lay jar 3000 laa ko jënde ndawal gi moom wax dëgg yàlla am dafa cher moom ndax kilo yàpp 2000 rek la doon jar mbala 1500 mais instant bi mi ngi jël 3000 te si koor gi lañ nekk buñ ko mënoon a wàññi moom dana baax. ci yenn boucher yi ñu fekk fële ca Jaba ñoom jàpp nañ ne jur gi moo cher ba noppi dafa am ñuy jóge ci yeneen dëkk yi ngir ñëw fii ci fooraay bu Daara ngir jënd nag. actuellement nii tey mën naa la wax ne daanaka du fii rek Jolof presque Sénégal yëpp la parce que ren dafa am lu fi xaw a affaire Covid bi depuis daaw ba ren moom moo tax jur gi manque yi ba nga xamante ni li fiy ñëw doyut moom moo tax tey moom moo waral pël yi yéegal seen jur gi ba ci kaw. mu cher ba de ne normalement kilo bi sax te am na njort nañ ne sax mën nañ passé foofu parce que actuellement ni jur gi mi ngi gën a cher. waaw cher na trop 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 wax dëgg yàlla cher na trop parce que bon bu ñu sañoon mu wàññeeku nag mais du si ñun quoi su juri la juri ñoo cher. imagine toi benn nag bu pèse 100 kilos ñu la koy jaayee plus de 250 000. boo ko jaayee 2500 léeg-léeg 100 kilos ça doit être 250 000 lay doon kon doo si am dara léegi man damay obligé pour jaay ko 3000. nag yombut waaw nag tey fii Jolof la gën a cher nag yi force mu cher parce que naar yi daa indi fii nag ñëw dini jàppale ren ñëwul corona bee tax. naar yi encore seen Mauritanie am na ren ndox mu bëri ndox moomu nag bu amee Mauritanie naar yi dootuñ jënd nag xar la ñuy jënd di ko sàmm. ak seeraayu ndawal gi ñenn ci jigéen ñi dañuy dem jëndi ginaar ngir mën a togg. dañu xool ginaar rek fekkee yàpp bi dafa seer. bu dee ginaar yi tamit seer nañ mais nañ def li ñu am rek boo defee li nga am rek ak li nga mën doo sonn. mu mel ni nag kilo ndawal li cher na juróom benn téeméer mu mel ni nag du ñëpp ñoom ñoo ko mën a jënd ñu wax ci leneen ci la jotaayu xibaar di li ci yéenekaay yi. xëy tey ñëw ci ndomb ak tooguk doyen des juges ndem si yàlla Samba Sall toogoon ca borom bi def li gën ana ko fay wuutu observateur ne ña koy yóotu bari na yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñëwaat ci li waral mu tax a daw nag ñu bari ca moo ne ñu ne kanu fay wuutu ay yaxam seddagul sax observateur ne naam poste président de la république fort na ne mooy bi njëkk cim réew waaye poste doyen des juges d'instruction dafa bokk it ci poste yi nga xamante ni dafa fort cim réew ndax boobee juge am na ñeenti kàttan benn kàttanu woolu nit ki ñaar kàttanu jëlilu nit ki ba ca toppit mooy kàttanu jàllale nit ki ci kaso bi ak it kàttanu jàppalu nit ki ca bu dee ab procureur donte turwa raglu na lool benn ci yooyu kàttan la am maanaam mandat dépôt kàttanu jàllale ci kaso bi kon yéene kaay bi ne nekk juge d'instruction responsabilité bu rëy la nekk doyen it rawatina dossier yi gën a mag ci taabalam lay teeri ba ci dossier yi gën a tàng juge Samba Sall ma fa nekkoon de ña ko jot a xam ak ñii di ay nawleem ci métier mi ñoom ñëpp ànd maase nangul ko xereñ gi ak matoon la mu ca doon ñi ko fa war a wuutu
wuutu nag di magistrat yu mag def lu ëpp ñaar fukk ci ati carrière observateur ne bokk na ca ci mel ni Yakham Lay nekk jamonoy directeur des affaires criminelles Cheikh Bey nekkoon fi ki njëkk a jiite CREI Aziz Seck bokk ci commission d'instruction bu CREI di ancien président UMS li waral nag seeni tur feeñ ci suuf noone mooy ñoom it ay juge yu xereñ lañu conseil supérieur magistrature nag moo yor coggalu guy gi ci tànn gi ngir ëllëg dañuy des ak wàllu yoon ak mbiri juge Mamadou Seck njëkkoon a yore dossier Ousmane Sonko Adji Sarr laata mu koy delloo ak ñi ko doon yónnee ci téléphone ay bataaxali arto boom bakkanam ak yu njabootam libération ne yoon téye na ca ñaar di Anta Diagne ak Yaya Siré Sissoko ba defeere leen dossier ba teeri ci tribunal flagrant délit seeni avocat défense di sàkku ñoom teewaayu juge bi ci boppam juge Mamadou Seck Les Échos wax ci section de recherche bu Colobane ak jóge gu fa lieutenant colonel Abdou Mbengue jóge doon léegi ni nu ko waxee lieutenant colonel di patron gendarmerie diwaanab Ndakaaru yàgga leerali dossier ba yi ci gën a tàng ay maasam yépp ànd nag nangul ko ak xereñam capitaine Alioune Ndiaye nekkoon ba fii conk mooy ki koy wuutu foofu ci section recherche moom capitaine Alioune Ndiaye enquête yéenekaay ne général Jean Baptiste Tine moom la tànn ci biir goog ministre des forces armées capitaine Ndiaye di ko xereñ xamee lool ak section recherche ñu ne ndax nekkoon na fa diir bu yàgg adjoint boss yëfa woon muy commandant Cheikh Sarr di commandant Issa Diack laas moom tey fukki fan ak ñeenti weeru avril 2021 la mu fàttaliku mooy radiation dàq gëfi woon ñeel ñenn ci alkaati ci Sénégal ci jamonoy président Abdou Diouf fanweeri at ak ñeent ci tey ak coono gu mu dugal ñu bari ci ñoom ak seeni njaboot ci yéenekaay bi Papa Amadou Dieye nekkoon booba encadreur ci GMI Thiès di wax ne ba yëf yi amee maanaam dàq gi moom daa soppeeku ci saasib agriculteur dem bay Cheikhna Keita président mouvement policier à la retraite moom ne yooyu dogal booba jamono du woon leen lu may bëgg a neex FMI ak Banque mondiale wàllu politique Sud Quotidien xëye watey gox-goxaan yi ak calcul yu dul dàkk yi mu gis ne pouvoir bi waaye bu opposition bi it mooy calcul yi ngirool yëf yee jamono yi toxal gi ak toxalaat gi nag ñeel yooyu local te mooy xëy def ca laaj ne waaw est-ce que sax opposition bi ak société civile bi duna ay complice faf bu pouvoir bi wàllu sport arène nationale bi ak yàq yi fa woon jeexal xolub ministre des sports Matar Ba Les Échos ne ñaari téeméer ak fukk ak ñetti 16 lañu fa daldi damm keroog làmb ja ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne su laajee ñu tëj arène bi état bi dina ko def Vox Populi ne donte fanweer ak ñaari milliards dem ci defar gi état baa ngi arto tëj boobee arène nationale ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne yenn yi moom mëne su ko bàyyi mu jàll ca nag caméra surveillance ak pexe bu mu mën a doon faaw ñu fexee ràññee yàqkat yi teg leen daan yi war ci sunu lamb ba tey ministre Matar Ba di xamal waa axlu lamb ne su laajee ak tëj boobee arène nationale daañ ko ne ràpp tëj ndax yëf yi moom état bi munta toog rek di xool ca ñaaw na ba fa ñaaw yam jéggi na dayo CNG bi moom toogul di xool ndax yëkkati nay daan teg ca mbër ya dañuy des ak lamb ji ak sunu lamb fësal nataal ak kàdduy Jules Baldé mooy magi Ama Baldé muy def pression ñu ne ci Luc Nicolaï promoteur lamb ji war a dox diggam moom Ama Baldé ak Modou Lo di ko xamal ni contrat bi dox seen diggante saison bi lay jeex Modou Lo nag Jules Baldé nga koy cokkaas ndax nee na ko biir bëre wasin bëre combat Diène Kaïré rek Modou Anta moom sunu lamb ne Modou Anta li ko CNG bi teg népp daan mooy teq ci xaalisam téeméeri junneeg fanweer ak ñaari junni waaye manager am bi di Zal Mbaye dafa gis ne loolee du lu jaadu c'est injuste ca jokkoon na ci ak CNG bi. jërëjëf Hadj Assane Gueye mbokk yéen itam jërë ngeen jëf xam ngeen ne dugg nañ ci li nga xam ne rek moom moo di koor gi ñu ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim eggalee ci alhamdulilahi rabil alamin di ñaan jàmm ci àdduna wërngal këpp rawatina fii ci réew bu Sénégal waaye itam di leen bàllu àq bu baax a baax yéen mbokk téléspectateur yu télévision Futur Média ñu jaare fa bural jotaay wi dig daje ngoon incha allah ak rédaction bu télévision Futur Média lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme jaa ngeen jëf kenn dal ak jàmm